bisi sëriñ bi moom muy yi nga xam ne yàlla da koo jagleel may ko ginnaaw ba mu ko mayee may yu rëy yi nga xam ni ak cant rek ca war ba sëriñ bi woote liggéeyub sant ngir bëgg ak ndolleen ci nun ndax may ga na mu toll saa bu santaate ñu jox ko may yu raw yooyee kon bor bi du fi jug moo tax sëriñ bi woote liggéeyub sant nu santale ko yàlla santunu kenn nag yàlla rek lañ koy santale moom mi ko def ni mu ko def waaye di sant sëriñ bi sant yàlla ci sëriñ bi ci ni mun a def ba tax na bisi sëriñ bi nun duñu ko wàcc saa bu ñëwee am nañ ak jekk tey ñaanal ñëpp nu amuk jekk boole ko jekku ndigal jekku bisi sëriñ bi yëpp ndax it ni ko yàlla def jar na sant waaye moom it ni munu def ngir yàlla jar na sant kon noo ngi waajal màggal gi yàlla nuñ ci yàlla yóbbu ak jàmm te may nu jekk gi doon lu sax te murit yëpp yàlla may leen jekk gu sax defal nu adduna ju jag ak àllaaxira ju jag may nu fi jàmm fii may nu jàmm fële salaamaaleykum wa rahmatullah